أتت به خطي سرورا أبدا لجملة الأملاك يا من حجرا وأشهد كتابتي لديك باقيات والصالحات لا تزال واصرف بها اللهين والأعداء إلى سواي أبدا واجلب بها لي أبدا حيث أكون بلا أزل ولا زمن كن فيكون وصل يا رحمن سرمدا على من العلا قرت به لمن علا سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وقلبي حلم na nga def sama mbind mii yow yàlla sunu borom na nga def sama mbind mii yow yàlla sunu borom ba faw muy mbégte ci mbooleem malaayika yi nekk ci malakoot yépp na nga def sama mbind mi muy seen mbégte yow mi nga xamante ni yow rek lañuy jaamu ga njariñ di ca bàyyi ko ca lor du ca tukkee mukk leneen lu dul yow keneen ku dul yow yellut ñu di ko jaamu yàlla rek lees war a jaamu wachal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saalihaatin la tasaalu naamiyaat sama mbind mii na nga ko def mu mel ni baaqiyaatu saalihaat ni ñu jógee ci jumaa ji julli ba def baaqiyaatu saalihaat man nga ko tudde noonu waaye ci sunu dégg gu woyof it ndax moom moo xam lam jubloo wax lépp jëf joo xamante ni dana des ëllëg di amal nit ki njariñ bu ñu takkee ay loxoom ak i tànkam di ko yor ci bàmmeel jëf jooju di des ak kookee gannaaw ba mu nekkee ci xar-xarle jëf ja ànd ak moom bañ takk ay tànkam jëf ja ànd ak moom bañ rob ko ci bàmmeel jëf ja ànd ak moom ba ñaari malaayika yi dikki jëf ja ànd ak moom ba dikki jëf ja ànd ak moom taxawaay bis pénc ba jëf ja ànd ak moom ñuy natt jëf yi di peese jëf ja ànd ak moom suñu borom di laaj jëmm junne jëf ja ànd ak moom ba muy dugg biir aljana bépp jëf juy des te am njariñal nit ki bi roo xam di teqalikoo jëmmam ba muy dajeek boromam di ko gërëm yàlla nga def sama mbind mii mu bokk ci jëf yooyee loo xam ne du dañ di dolleeku mukk nag waaye nag wasrif bihal lahina wal ahdaa na nga wëlbati na nga soppi na nga ma dëddale na ma woon gannaaw ba faw seytaane kañu dàkk ci péyub sunu borom ba gannaaw ba ko sunu borom digalee mu sujjóot ci leeram gi mu def ci aadama moom mu gis ban beeg ndox mi te xolam gisul leer gi tax suñu borom dàkk ko ci péy ba te képp ko ànd ak moom nag këram mooy safaan ba yow sunu borom maa ngi lay ñaanit kookee di la ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookee fu ma jublu bu mu fa jublu mukk nan def ni penkook sow ak képp ku dim noonu nag mu tàmbalee ci seytaane ñëw ci bakkan ñëw ci bànneex ñëw ci adduna ak nit képp koo xamante ni noonu la na nga ko soppi mu jëm ci keneen ku dul man ba faw lépp luy jàngoro it nang ma ko teggal xeeti jàngoro yëpp nag moo xam jàngoroy xol la moo xam jàngoroy ruura moo xam jàngoroy xel la moo xam jàngoroy yaram la jàngoro yëpp na ma woon gannaaw ba faw te bu ma dajeek moom mukk nun ñu ëpp ci nun nag jàngoroy yaram lañ gën a yittewoo fekk jàngoroy xol moo gën a mën a gaañ nit fuuf sax ndax gaañ-gaañ ba day des jàngoro yaram nag gaañ-gaañ ba lu métti rek dana am fu mu yem waaye jàngoroy xol gaañ-gaañam ak loram dafa amul fenn fu mu yem waaye nag maa ngi lay ñaan yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala na ma jàngoro yëpp teggi jëm feneen fu dul man moo xam jàngoroy xol la moo xam ruux la moo xam yaram la wajlub biha lii abadan haysu akun bila adan wala jawan kun fa yakun nang ma bijjil ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ma man di nekk ak ci lu ma man di nekk kun fa yakun bu mu ànd ak benn lor nag bu mu ànd ak benn njàqare adduna ak alaxira waaye lépp loo xamante ni am naa ca na mel rek yow sunu borom maa ngi lay ñaan loola daal di nekk fa saasa nga xam lu nekk ci xelam rek suñ borom def loola
dana àgg sax balay ñaan sax suñ borom def loola lu toq ci xelam rek suñ borom def loola fa saasa ci lu benn lor ci lu du benn njaqare waaw kun fayakoon kat du fa àgg di wax yàlla nekkal déedéet waaye bu xel mi nekkee ci dara rek loola suñ borom nekkal ko ci lu dul benn lor ci lu dul benn njaqare wasalli ya rahmaanu sarmadan ala manil ola xutta bihi liman xalaa maa ngi ñaan nga dolli xéewal ba faw dolli mucc ba faw ci ki nga kaweel te ci kaweem googee lépp lu kawe ci la kawee sayidina muhammadin wasallimi wal ali wa sahbi wa qalbi xallimi waaye moom ak i ñoñam ak i saxaabaam waaye nag sama xol bii nanga ko xamal xam-xamu xol nag bukkut a xam-xamu téere xilmul laduni wa allamnaahu min ladunnaa xilma bokkut ak lii xam-xamu xol leer la guy bàyyi ko ci leeru suñu borom gi jàpp ci xolub jaam bi lépp lu suñu borom di jagleelu jaamam ci xam-xam day dooteeku ci moom ci lu nëbb ak ci lu feeñ ci lu jaam yi yëg ak ci lu jaam yëgut yow suñu borom nag moo ko defal te defal na ko ñun ñëpp lii ku baax ki di ñaan nag yàlla nanu ko sunu borom bokk tàbbal ci biir ñaanam gii te buñ ko génn mukk te lafal nu cat te musal nu ci ndog te musal nu ci pakk te musal nu ci musiba yi te musal nu ci balaa yi te defal nu mujj gu rafet alhamdulillahi rabbil alamin mu defee ay julli ci lépp sunu borom bi mu bindee sunu maam aadama boo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yu baax yi di ko dodante ba ci Mawlana Seyxinal Xadiimi te ñuy naane ci moom yàlla bu nu ci benn jaam ëppug dégg yàlla bu nu ci benn jaam ëppug topp def nu dëgg ay murit te sunu nammeel gépp nag di yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ndax murit kat mën naa doon ku ne mën naa doon lu ne ndax ma nga aju ca lam namm rek waaye noonu nag sunu nammeel lépp ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala te xeñe ko ci ngirum sëriñ bi kenn ku nekk ci noonu it liggéey bi sëriñ bi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla def ca ña ko cay wuutu ci seen xol ci seen roo ci seen xel ci seeni cër waaye tawfeex jam dajeeloon nag ba mu koy liggéeyal it tawfeex joojee yàlla nanu ci yàlla tëbbu tawfeex yu kawe sunu njort nu bañ a gis sunu bopp bañ a gis sunu jëf waaye gis ko moom rek ci lu nëbb ak ci lu feeñ mu gàttandunu ak jàppandal gàttandunu ak tawfeex gàttandunu ak xéewal goo xam ni lanu bëgg mépp ko lu ci ne rek lu ci sunum xel dem nii mu ñaane sunu borom defal nu ca loola lu kawe sunu njort te lafal nu cat nag ni ko Mawlana Cheikh Abdoul Ahad doon waxee ni ko nit ñi di ubbee yépp rek ni noonu ko waxee woon du ko waaye cat mooy ne ci bëgg yàlla ak di dox ci jëm ci moom ak di ko yàkkawli ko di ko dund ak a yëg wal xiyaasu billah nga dem ba loolee nga jóg ca yàlla nanu ci yàlla musal ëpp naa tudd sax waaw yàlla mi dara tuwut daal yàlla nan sax fi moom saxin wu rafet wu ànd akuk dëggu te ànd akuk sellal te mucc ci seytaane ba keroog sunu ruux di teqalikook sunu jëmm ba keroog sunu boroom ñu di ko fekk ci aliyin ci mbaaxam ci yërmandeem ci tawfeexam na ngeen gën a boole seen bopp na ngeen gën a góorgóorlu na ngeen gën a farlu na sunu yitte it gën a kawe ndax yitte ji kat fu lu mu kawe fu ñu ko jëmale fudut ci moom rek neen la waaye bu jëmee ci moom fu mu yam rek neexaay la waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.